seet ci gox yi da ko doon seeti ci baatin xam nga seet mënta ñàkk ndax gis nga ne sëñ Tuubaa pàkk Tuubaa bi da ko doon seet kon seet mënul ñàkk waaw ndax suñ borom moo nanguwut loolu waaw léegi nag mu daal di waaj nag fas yéene nag Baye Cheikh Ndiaye daa bàyyi nee na ma nag jaar na fu bari waaw waaye ki mujj jaar Baye Cheikh nee na ma fu mu demee tamit li mu waxante woon ak sëriñ bi lay tàmbali jaar na fu bari nag jaar na ci sëriñ su bari waaye fu mu dem rek nee na bu ma xoolee rek gis na kii du sëñ Bamba ndax sëñ Bamba daa am lu ñu waxante woon daf ma waxoon ne ma maanaam bu demee jamono ni nga may xam ne sama doomu jigéen yëpp waliyu lañu ñu góor ñëpp waliyu lañu bés boo gisee koo xam ne kii jur na kenn koo xam ne bokkul ci awliyaa yi rek du man nee na bokkoon na ci yooyu mandarga doy na waxtaan mënoon nañ ko waxtaane fii waxoon na ko yu bari nag waxoon na ko tamit ne ko ma barab bu ma ne barab bu ma ne bu ma jógee barab boobu dootul nuroog barab ba dana soppi ko te dootul nuroog barab yi ko wër ku ma noppi ci yow it dootoo bokk ak ña nga bàyyi ko te it foo jëmit doo nuroog ñooña waaw yooyu bari na yu mu ko waxoon daal waaw léegi nag moo tax nag Cheikh Ibra di ko wër ci gàttal ba bi ko sëñ Maxtaar Touré ak sëñ Adama Gueye rombee ci xam nga waxtaan wi day gàtt ndax buñ ko bëggee détaillé day doy waar mu daal di nee na ci kaw Baye Cheikh Ndiaye daa bàyyi nee na ma nee na ci kaw néeg bi laa nekk di takk am néeg di takkal sama sëriñ am néeg sëñ Maxtaar Touré romb ma ak sëñ Adama Gueye nee na ma siin ci ñoom leer gi sëñ Bamba waxoon nag waxoon ma ne ma ku ànd ak man it dafa bokk ci mandarga yi ku ànd ak man maanaam leer gi day fes ci yaramam day mel ni jigéenu biir waaw nee na noonu la leer gi feese ci moom nee na nag mu séen leen gis ko nag Cheikh Ibra nee na ca puj ba laa ci peeloo loolu la mu Baye Cheikh Ndiaye daa bàyyi nettali ne ma li ma lay wax nii Ndiaga làmmiñu Cheikh Ibra sama nopp xam naa ne nag dana bari ay wax waaye man de noonu laa fi jëlee nag ci Baye Cheikh waaw moo ma ko nettali ca ngaay nee na mu daal di leen wax ne leen kon dama bëgg ànd ak yéen dem ci ca fa ngeen jóge ñu ne ko nag dañoo yónni buñ dëppee mu ne fekk ma tàggu sama sëriñ ci gàttal defe naa nettali naa ko ci bandu ndar bi waaw ca noonu nag la ànd ak ñoom li tax nga xam ne njëbbal dafa kawe lépp Cheikh Ibra bi mu àndaatee ak ñoom nee na booba maa ngi topp seen ginnaaw waaye tànk bu ma séq kanu tàkk ci aras malayka yi ñoom tàmbali di màggal di feet gis gi muy gis sëñ Bamba ndax xam nañ ne bu ma ko gisee lépp defaru ndax sëñ Tuubaa mënta wan nit ñi nuñ koy toppe xam nga Cheikh Moustapha Mbacké dafa ànd allahu bi barakaatihi nee na as gor mënta wax morom mi def ma nii mais gor ni moom moo koy wax nan ko def nii dégg nga wax bi bu baax bu ko defee mu xam ne kii gor la lu mu nangoo def fay man war naa ko nangu moo tax sëñ bi tànn Cheikh Ibra ci gor yi waaw loolu nag moo ko andi muy wër sëñ bi ba àgg Mbàkke Kajoor bu mu agsee Mbàkke Kajoor it la ca xew yëpp daanaka buñ àggee ci war koo laaj rek ñu